diirum ñaar fukki at ak ñett yi mu wut sëñ Cheikh dégg na fi sëriñu gone la déggaat na fi it ñu ni sëriñu mag la te doxin wa rek ak Pastef ba moo ko waral muy jéego yi mu doon jéggi kon loolu mu doon wax ni bi may ñëw jamono nit yàlla yi bëgguñu woon ma ñëw waaye nit ji nax di def laa def ba génn mooy di dañ boppam ba ni palet rek loolu la ko suñ borom demee nga xam ne ci njariñ lu mu amal bindee fii dund na ci dundin woo xamante ni tuuti ci kanam boo ko waxtaanee te dañuy defe ni aw léeb la dañuy defe nit mënta dunde noonu ndax damay wax ni sëñ Mbàkke bu ñu waxtaanee ni mu dundee ni mu doon jëfandikoo ak jaami yàlla yi normalement dañoo waroon ni bàyyiwu fi dara néeg bu baax sax waru fi woon a bàyyi te boo ñëwee itam li mu investir dañ naan kii xanaa amalul njariñ nit ñi xanaa lu mu am da koo tabaxe loolu taxawaay la bu am solo mu doon nit koo xamante ni ci wàllu teral doomu aadama ak xajoo ko ak dimbali ko def na ci loo xamante ni gisuñu kemam ci woowu doxin ndax yitte joo mën a am boo agsee ci moom da nga xeeb yitte ja ndax nu mu lay accueillir ak nu mu lay recevoir saa yoo amee yitte ñëw seet si ko buñ la dalalee ba jox laañ yitte ja da nga koy doubler waaye yitte ja la taxoon a jóg moom rus nga koo wax ndax fiñ la dalal ak niñ la teeroo loolu ci doxalinam na te it dalay jox ba pare digaat la ngir nga fàtte diisaayu jox bi xamoo laaj dafa metti suñ la joxee diis na buñ la gàntoo rawatina waaye bu la joxee da lay digaat ci distance bu gàtt dana la ñëwaat fii ngir fàtte loola lim la def loolu bokk na ci ni mu doon dunde mu bokk ci li mu gëmoon itam mooy faj soxla ak dimbali nit day ñaar yu jege te bokkut faj soxla ak dimbali nit nee na nit ki su fekkee daa am soxla ñaar fukki junni ñëw diis la ko nga jox ko ñaar fukki junni nee na faj nga soxlaam waaye dimbali woo ko ndax bu demee dana duggaat ci kàmb nee na boo ko bëggee dimbali da nga koy joxe lu mu faj soxla sa joxaat ko it lu mu ŋàbb ba xelam déetu nekk ci lebaat te loolu jafe na doon itam nit koo xamante ni ku fonk kàddoom la torop te sëñ Moussa daf daan wax ni nit du bàyyi ma joo xam ne dañuy yeewu buum ca baat ba di ko wommat nit du bàyyi ma joo xam ne daa yori béjjën ñuy takk buum ca ma ne nee na nit kàddoom la am nee na boo fonkut sa kàddu doo kenn moom nag bokk na ci ñi nga xamante ne ni doon nañ bàyyi xel bu baax a baax seen kàddu ci bàyyiwuñu xel wu yéeme ñu ngi ciy nettali rek ci oto boo xamante da ko doon toliyeloo Alaaji Njóogu Fall la ko doon defar loo ci benn tôlier sëñ bi ñëw waxaale ak tôlier bi bañ juboo ci 500 000 la ko waroon a fay léegi mu woo Njóogu pour mu dem fay kooko su fekkee oto bi pare na Njóogu dem fa xamante kooko waxtaan ak moom ba mu wàññi ci 150 000 pour Njóogu moom def na effort ndax fexe nañ bañ wàññi ko bi mu dikkee di ko wax sëñ bi naa ko waa ji daa xam ne ab sëriñ waaye bi mu waxtaanee moom wàññi na ci 150 000 sëñ bi na ne ko sama kàddu ga foo ko bëgg a féetale kàddu ga ma waxoon ni ko danaa la jox 500 000 foo ko bëgg a féetale loolu lu jafe la bu doon sama classe gi dama koy saaga waa ji laa cay teg ba pare ne waa ji daa bëggoon a jaar ci sama kaw ba pare remercier la waaye la ma waxoon ak moom sama yoon néew ci ginnaaw 150 000 dikkat na moom loolu du ci ne te du loola dong beneen bi ci des mooy sëñ Cheikh Aziz moom la am benn waay bu ñëw ni ko dama am problème te bëggoon nga waneel ma ak sëñ Mbàkke Cheikh Aziz ni ko duma la mën a yóbbu ndax benn man xawma la boole ko it sëñ Mbàkke sama kilifa la du n'importe qui laa fa yóbbu kooko wëri laajte yoonu Taïf ñëw fekk fii sëñ Mbàkke wax ko sëñ bi ni ko damay tukki yëkkati 500 000 jox waa ji problème mu 5 millions la am sëñ bi ni ko damay dem Italie yëkkati 500 000 jox ko ni ko jàpp ci léegi su ma demee ba ñëw danaa la yónnee danaa la jox 5 millions dem tukki ñëwaat woo Cheikh Aziz jox ko 5 millions ni ko jox ko sa waajooje Cheikh Aziz ni ko waajal sëñ bi ni ko bi may waaja dem am na ku fi ñëwoon doon ma wax ay problème ni yaa ko fi yebal Cheikh Aziz ni ko kooku waxuma la jox ko 5 millions waaye porte plainte lañ koy def
sëñ bi ne ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko maay sa kilifa mu ne ko waaw mu ne ko dama laa yónni waa ji maa ko waxoon ne ko danaa la jox 5 millions demal yotal ma ko sa yónnewu ci loola fonk kàddu ak sàmm ko rek moo tax mu ñu def muy ko mën a dimbalee itam te ndimbal li muy def yàlla rek a tax mu di ko def képp xoolu ci kenn. am benn sëñ daara boo xamante ni nee na dafa am tudd ñëw wax ko sëñ Mbàkke ngir bëgg mu dimbali ma nee sëñ bi téye ma bañ ñu suba la ngént la ca minuit nee mu door maa yeewi nee na bi ma diwee léegi mun ma reer ba pare ñu woolu ma ni ma sëñ bi nee na nga ñëw dellu nee na maa ngi yaakaar di espérer ak ni ma waxee woon sëñ Mbàkke ni ma ko xamee nee ma ñëw tàllal sama loxo mu ñaanal ma nee na beneen waaye bu doon tàggu mu ni ma heureusement kii day dem Touba na la yóbbaale nee na xam nga jaar fenn di lijjanti dara mu xaju nee na mu jox ma benn kaamilu Alxuraan la ma jox sëñ daara nee na kaamilu Alxuraan rek la ma jox ni ma ne la kii yóbbaale nee man léegi sa bi may dem xaw ma nu ma demee ndax suba la ngént la te dara lijjanti koogul te minuit la ma yeewi te nee na waa ji na la yóbbu sa kër léegi ne bi ma demee tëdd doo nga fi xaj ma tëdd ne fajar teel ma yeewu daal di léegi sama waqf fi Alxuraan ji naa gaaw jàng ko ngir mën a lijjanti jëm tudd bu gaa yi dikkee tudd balaa naaj ma lijjanti loolu boolee tudd li ne ndekete kaamilu Alxuraan bi sëñ bi day def fooy wu mu di roof ci 10 000 ubbi waat waneen roof ci 10 000 ba kaamil bi jeex mu tëj ne bi ma jëkkee ubbi wenn xët wi jàng Fatiha daj 10 000 ma ubbi mu jeex ma ubbi waat dajaat 10 000 nee na 10 000 yi la noonu laa ko doon fooyete ba mu jeex foruma jàng waqaf ba te loolu ndimbal la lu efficace loo xamante ni ki koy dimbali yàlla rek tamit te xam naa ni waa ji moom la ne ca xolam moom ñaxtu na moom mars na takk na sagar wu xonq moom ba muy dem moom ànd naa ko jaaxle ak it xol bu naqari boo xamante ni xamut nu mu demee këram nga gis ni itam ni nit ku ubbeeku la ku mën a jaboote nit koo xamante ni ku ñeme responsabilité la ku ñeme ab coono la nit koo xamante ni xeebut kenn woyofut ci moom tuutalul kenn saa yoo bëggee mu yëkkati nit xeeb ko ci kanam dana ko yëkkati teg ko ci sa kaw bopp ba nga yëg ni kii tey sëñ bi jël na ko loolu ñëpp xam nañ ko ci doxin na mu doon nit koo xamante ni mu wàccee boppam yéeme na ndax bari na ci ñi mu daan toogal ñoo xam ne léeg-léeg kudd gi muy sex ci la leen di saxal tibb saxal nit ci kuddoom ba pare tibbaat sex loolu du lu yomb de wallaahi asim du lu yomb fi mu toll nii bari na ci kilifa yoo xam boo naanee seenu kaas ba duñ ko laalaat loolu moom bari na ci ñoo xamante ni fi mu toll nii duñ bokk ak nit lekk moom xalaatuñ ko moom te yooyu yëpp ay dimension la yoo xamante ni wuute ay gisin ak i déggin loolu rek moo ko waral mu doon nit koo xamante ni nit la ku rëy ab xol koo xam ne lu mu def fàtte na ko lu mu def rek fàtte na ko sëñ Abdou Fatah Mbàkke Fàllilu nee na daa am waay joo xam ne daa ñëw diis ma soxla nee ma ni ko soxla sos de sëñ Mbàkke soxla dong laa xam ne moo ci mën dara kepp boo fa demee daal dana faju nee mu ni ma sëñ Mbàkke dama ko miinut nee mu ni ko loolu du ci takk demal rek yow daal demal fexeel ba gis ko wax ko soxla nee na bi ma ñëwee waxtaan ak moom mu jox ma lu ëpp soxla sa nee ma dem jamono jàpp ma au lieu que ma def ko ci soxla sa ma def ko ci yeneen yitte bàyyi soxla sa nee ba mu yàgg ma ñëwaat ci sëñ Abdou Fatah Fallil waxaat ko mu ni ma xanaa demoo woon Taïf nee ma ni ko demoon naa koy wax dëgg yàlla sëñ Mbàkke joxoon na ma loo xamante ëpp na soxla sa waaye damaa ñëw fekk fa yeneen yitte yoo xamante ni daal fa tabaarakallaa ma daat ko cee def nee mun ma dellul nee ma ni ko sëñ Mbàkke ma demoon fa mun ma fàtte na ko fàtte na ni joxoon na la dara dellul te nee na noonu rek la demewaat ba ma dikkaatee jox na ma ci alal loo xamante ne nii jàpp ma woon ni kii bàyyi woon na xel ni ñëw naa fi nga xam ne yooyu intéressé wu loolu dafa bokk ci aw doxinam woo xamante ne nii doon na ko dund ci biir jaamu yàlla nga gis ni itam ni bokk na ci liñ mën a jànge ci moom muy woyof gi ak mën a muñ gi ak yaatu gi ak tabe gi ak lewetaay bi boo ko séenee da ngay yàkkamte ak si ci moom loo ko miin boo ñëwee ci ab jataayam da ngay defee ni kii tey laa ko xam loolu suñu borom da ko ca defaloon
loolu Cheikh Mouhamadul Mourtada daana ko wax ni ko ku sëggut ku la sujjootulit bu mu la naqari ndax ku la sujjootulit dana sëgg déey la ku la sujjootulit bu mu la naqari ndax ku la sujjootulit dana sëgg déey la mooy wax ko ciy soxla nga xam ne kon dimension la doon dund boo xamante ne nii jamono jii boo ko doon xool ci ñu mel ne moom ci wow dundin wax dëgg yàlla réew mi rafle na ko lool ci nit koo xamante ne du gàntu te lépp loo ko teg dana ko tegoo te soxla soo ko wax du la gàntu compte banque it daw ko am ndax dana banque xamut samedi ak dimanche te borom soxla xamut samedi ak dimanche moom li mu yor ci wetam la koy def rek mu tibb di joxe ku ñuy wax Ousseynou Diaw neen ma damaa dem Maroc jënd marchandise ba pare bay ñibb si ñu ni ma sëñ Mbàkke dafay ñëw nee ma laaj hôtel bu mu nekk ñu ni ma barab sàngam la ne ma ne naa fa dem nee na bi ma demee bi ma duggee ci biir hôtel bi rek chambre bi mu ne ma bi ma waa ko wuti ko nee dafa ree daan ni ma waaw kay yow rek laa soxla woon ñaari fan yi yëpp sama bopp bi day metti ndax xaalis bi ma yor te gisuma ku ma ko jox ñaari fan yi yëpp nee na ba ma mayee xaalis ba ma commencé jënd daa mel ni damay door a wàcc ci réew mi pour jënd si bagage commerçant boo xam daa jëndi bagage ba ko li ko war a ñibbi nga di ko dolli kon xam mi wut woon ku bari le ak ku néew le waamee la rek woo xamante ne ni daf doon dotti waxtu ci nekk nga gis ni bokk na ci li ñu mën a jàngat ci moom mooy voyage su Mauritanie mi ñu bari danañ ko seetaan xëy na gis-gis yi dana ci wuute dana ci am ñoo xamante ni dañuy gis ni kilifa ak diine la gu am barke rek goo xamante ne nii daal daa topp bakkanam di dund waaye damay wax ni cassette bi boo ko xoolee te analyser ko dafay mel ni àjjanaam moo doon reflété ci àddunaam ndax ganeen kilifa ak diine gu ko defoon boo dikkee sa dana bari ñoo meral ci sa waa kër te seetaanaat leen cassette bi nga xool ko cassette bi ni mu doon déroulé da nga gis ni am na ci cër yu ko suñu borom may yoo xamante ne ni doon na reflété ci àddunaam loolu itam taxawaay la yoo xamante ne ni yu mat a bàyyee xel la rakkam ji nga xamante ne ni mooy Cheikh Abdoul Fatah it kenn ku ci nekk xam na ko ci garder dignité ak personnalité man damay wax ni bu fekkonte ni dañ may wërloo ngor ci boppam dañ ni ma jëmm la demal wëri ko bu ma tasee Cheikh Abdoul Fatah ci loxoom lay jàpp womat ko indi ngor bu ma nu fekkoon jëmm la joo xam ne dañ ni ma jëmm la ju ñuy wëri bu ma tasee Cheikh Abdoul Fatah danaa ko wër indi ko lu tax mooy doon te sëriñ ma ko jox ni ma barkeeloo ana wàllam kon mi ngi ci biir sëriñ te daanaka moo dem tofoom te ab taalibe la jàppe woon boppam jël sëriñ mu def muy kilifa mosu koo la jël ci dara mosu koo yàqal ci dara dongam tërbiya sax sëriñ Abdou Fatah amu ko woon dongam yëpp sëñ Mbàkke tërbiya mooy wàcce bu dee ab bëkk nekk sax sëriñ la koy laaj loolu àndin la woo xamante ne nii jamono mat naa bàyyi xel te di ko jàng ci nopp gone yi ngir ñu xam ne aw dundin la wu mat a bàyyi xel nga gis ni itam ni moom nit ku doylu la ku mat a bàyyi xel ku doylu trop koo xamante ni yàkkamtiwut dara am ci àdduna ndax ginnaaw bi nga xamante ne ni sëriñ wàcc na ab liggéey la wax ni place bii ma toog jàpp ma woon ne danaa fi toog sëriñ moom bu fekkonte ne ni ak roo koy jot man maay dem moom mu des kon xëccuwul woon place ba boole ko itam wax ni diggante bi ma fi des sama dund tarxiis xaju fi daal ni lu dul jàng alxuraan wees na ci man lu dul jàng alxuraan rek wees na ci man nga xam ni doxee na mu woowee soppi ko ci maanu tey aw làmmiñam ak doylu ak garder personnalité nga xam ni saa yoo ko gisee da nga ko gën a naw saa yoo ko gisee da nga gën a bay orma Sëñ Tuubaa ci sàmm ormay yoon wi ak dignité bu fees dell boo xamante ne ni caractère boo ko gisee da nga xam ni kii doomi Gaynde Fatma ci luñ lay wax ci moom da naan yomb ak gëm bu baax a baax ndax bi mu ñëwee naal wii nga xamante ni song na ko muy jumaa ji ñu bari amoon nañ ci tiitum xol benn yoon la ci yëkkati kàddoom ni danaa ko tàmbali dem na ab diir yëf yi mel na lu xaw a dëgër am ci bokk yi ko doon wax ni ko tee nga yëkkatiwaat sa kàddu ndax daa mel ni nit ñi déggu la mu ni ko bu ma ci waxaatee ubbi ga lay doon su ma ci waxaatee rek ubbi ga lay doon mu liggéey ko liggéeyun wu gaaw wu yéeme woo xamante ne ni bett nañ ñëpp ndax jàppuñu woon ni
loolu dana ko man beneen bi ci des itam mooy doylu gi ndax jumaa ji am na ku ñëwoon ni ko tappi dama bëgg nga sase ma ko ma jëndi ko mu ni ko da ngay yëkkati li nga mën a barkeeloo nga joxe ko ndax damay bañ nga jëndal ma ay tappi te du mel ni ma neex te bu ma dikkee du ma ko lal dama am yu ma choisir sama bopp loolu itam dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax nga gis ni itam ni bokk na ci jikko yi nga xamante ni nii mat naa ñoo bàyyi xel bu baax a baax muy nangu kilifteef gi ak nangoo toppe gi nga xamante ni nii ñu yilif ko moo ko gënal doon kilif te loolu la dundee bu baax a baax boole kook nag xam bu baax a baax waajur wi leen fi bàyyi ak lim leen fi bàyyee moom ci boppam moo wax ne ma sëñ Cheikh mooy sama sëriñ lim ma jurit taxul ma topp ko dama ko nattu ay yoon mu mat ma sëkk kilifa ma jox ko sama bopp daane ma bàyyi lu ma dara nag ci lu ma war a wax dara lu ma sëñ Cheikh bàyyil ci lu ma war a wax moom ndax damaa jëf ay yoon ci kanamam mu corrigé ma sëñ Cheikh it doon leen bàyyi xel bu baax a baax ci teg gi mu leen teg ci yoon ak jikko yi ne ci ñoom teñ mat ko bàyyi xel sëñ Muntaxa Basiru wax na ko ginnaaw bu sëñ Mbàkke nelawee la ni am na loo xam ne sañ naa koo wax ndax man la woon sëñ Cheikh sëñ Basiru sëñ Mbàkke ñett ñi dem nañ maa fi des kon yoon defatul ma nëbbu ko mooy dañoo ne ci bés si sëñ Basiru sëñ Cheikh ànd ak sëñ Mbàkke indi ko fa ni ko sëriñ a ngi nii jàngi ne ba ñëw da ngaa bëgg nga ñaanal ko waaye jikko yonente bi la nekk defuma ko ci moom da koo indaale jamono jikko yooyu nag waruñoo xoole ba muy disparaître di réer ñun ñëpp noo war a farlu laxasaayu jikko yooyu ñu di ko jàngat te jéem ko ji ci suñu bopp di ko suuxal loolu rek moo indi jataay waxtaan wi waaye du waxtaan woo xam ne dañ koy yéem ak a naw di déedéet waxtaan la wax dana bëgg ñu jariñoo jamono toll na foo xamante ne nii yàquteg jamono ak yàquteg jikko yi toll na foo xamante ni nii kenn waratu la seetaan te ñu am référence yu toll noonu yi nga xamante ne ni ñu ngi fi te moom li mu waxoon Modou Guèye Sarr doomi Cheikh Omar Sarr la ab xaadir la Cheikh Omar Sarr bi mu nelawee mu dem jàll ji daa wax Modou Guèye Sarr ni ko Modou Guèye mu ni ko Mbàkke mu ni ko booy wut référence xool ko ci biir suuf waaye ñii ci kaw moom boo leen roy amaan na nga juum boobee muy wax nag jamono jii taxoon ñu wax fi mu toll nii moom li mat a roy mooy xoolaat mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon démb doon dund réew mi xëcc ko ba mu agsi fii ñu jéem a xool seen jikko ya jéem koo dund ndax réew mi bu ñuy wax dañ naan 95% musulman loolu la ñuy wax dama loolu liggéeyu mag ñi la noonu doon fi def bi mag ñi demee léegi wax rek 5% yi la ñu waroon a góorgóorlu ngir mu mottali 100% yi waaye noonu waxuma la mottali 5% yi waaye 95% yi la ñuy tasaare ci lañ ne di biir di xeex ko xuloo ko ngaayoo ko waxante lu ñaaw rek loolu daal lañ nekkee waaye waroon nañoo xoolaat gestuwaat liggéeyu mag ñi ci say wow yi ñu takk muy 95% yooyu musulman ñu waroon a def suñ yitte ak suñu bëgg-bëgg suñu taxawaay muy mottali 5% yooyu noo ngi ñaan nag njaboot gii nga xamante ne nii ñoo leen wóotu suñu borom kàttanal leen ba fii mag ñi indi woon say wi yàlla bu mu tase ci seen i loxo ñoo ngi ñaanal ñaar ñi leen fi wóotu de Serigne Moustapha Mohamed ak Cheikh Moustapha moom Cheikh Abdoul Fatah ak Sëñ Abdourahmane Mbacke mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Gaynde Fatma ñu ngi ñaan bu baax a baax suñu borom dolli leen a dooleel dolli leen a kattanal ba li leen mag ñi bàyyee ñu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut bi barakat Cheikhul Khadim ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci waxtaan wi xam naa xëy na kàddu gi neexut te it xëy na waxtaan wi nañ bëggoon mu demeewu ni waaye ku am yéene rek te jàpp ni li muy wax war naa mën a am ab jeexital moo ci doon yëkkati kàddoom rek yàlla noonu suñu borom boole dimbali boole nu taxaw wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.